amri yi xay warat bu ca tegooti xaal ba ne ko salabul ixtiyaar yi nga ci bul am looy sa xalaati bopp wala sa bëgg-bëggi bopp wala sa nameelu bopp salabul ixtiyaar bul am ixtiyaar mooy nameel bul am loo na ma def li mu wax ne wakun la da cheikhi ka maytin wudaa bayna yaday xaasilihi tantafia na nga nekk ci kanamu sëriñ bi ni ki néew bu ñu tëral ci kanamu ki koy sang mu koy wëlbati na mu ko neexe te amul moom fu muy nu muy bëgg ak lu muy bañ yooyu yëpp ku xamul te suuf lu naqari dégg lay doon ci yow ni ma ko waxee rek waaye da nga naan sa moroomum jaam doomu aadama waaye doomu aadama yi lu ne suñu borom def na ko ci waxoon naa sànq mbirum Muusa moomu waxoon naa mbirum yonent Yàlla Noox waxoon naa mbirum Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib mbirum Uwaysul Qarani ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam daan wax saxaaba yi neen ku ko gis na ko ñaan lu njéggal ndax lu mu ñaan suñu borom def ko loolu rek xanaa doy na lu nekk Sidna Omar ko ci ak Sidna Ali dañ ko tàllal seen loxo di ko ñaan loo te xanaa xam ngeen ne saxaaba yi waxuma la al ashraf al mubashir bil jannati fa seen maqaama àgg xel mënu koo xiyaas gannaaw bu yonent bi wéyee ñoo ci tegu waaye ñu dikk ci meneen mbindeef mu gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax tàllal ko seen loxo di ko ñaan loo mbiru suñu borom na mu ko soobee la koy defee fu ko neex la koy dugal yolu ji la fi neer yolu ji naara fi léegi yaxrujul hayya minal mayyiti yaxrujul mayyita minal hayyi wa yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisaabin suñu borom kenn du ne ko lu tax nga def lii déedéet gannaaw gis nga buñ seetee ni mu gënalee nit ñi ci àdduna ci wërsëg ci fan wu gudd ci wér-gu-yaram ci kattan ci rafetaay ci lépp te nee na wala laaxirat akbaru darajaatin alaaxira la gënante ga rawate waaw danga mënula am gàtt xam-xam la suñu borom lu ko soog mu def te tëlewul dara te yéemul dara mu ni kon léegi salabul ixtiyaar yi am na bu ci tegu de ñeenteel bi ñeent yooyu daal da ngeen gis bayit yi yomb na gis moom bari na mu ngi wëndeelu kon da ngeen daal di xam ne sifaatu saadiqul muridi mooy yooyu léegi nag mu ne man huwa cheikhu tarqiyati wa tarbiya cheikhu tarqiya ak cheikhu tarbiya cheikhu tarbiya mën na nekk cheikhu tarqiya ba noppi di cheikhu tarqiya itam cheikhu tarbiya sëñ Tuubaa misaal na ko boo seetee ci ki xikmatu cheikh waxtaan nañ ko ay yoon nit la koo xam ne day xam xoli nit ñi xam seeni jëm xam seeni bëgg-bëgg xam jamono ji ak meloy climat yi ak suuf si xam dox biddew yi asamaan ak li muy jeexital ci kaw suuf si ak waa suuf si xamit yàqu-yàqu yi ci àdduna fu muy jógee ak na muy yàqee ak la koy fekk bokk na ci charte ci cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya moom seytaane daf koy ragal waxam rek nga dégg ko day dindi ay ayib yu bari ci yow boo taxoog moom te digalu la terewu la waxu la dara sax da ngay dal di sell mooy ki nga waxoon ci xaal mooy cheikhu tarqiya xaal waaw ñetti laaj ngeen waxoon de te léegi mu ngi bëgg a bëri te taxal ma foog benn cheikh waaw kii wax nañ ko ba noppi asalaamaaleykum waaw kii nee na day leer lu bay di sàkkara ni rabbi indi jundi xaraamoo siyaarati maan min indi nee na day laaj nag kuréel boobu ban la waaw waaye ndaw aka neex njort nag lu ma ci xam sëñ bi wax ay waxam digganteem ak boroomam di ma ko laaj man en tout cas ci zahir bi nee na daal suñu borom sant na ma ci kuréelam ba mu tànn suñu borom sant na ma ci seen kanam na mu waxoon ne suñu borom puukare woon na ma maanaam bàkkoon na ma baaxa bi yàlla alkiraamul xurra ci xam ñooñu bi baqaale nabi sarra te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg na ci dund gi may dund ci àdduna li ma fi nekk ba ni ma fi jóge mbégam la mu ne raamoo ziyaarat yi ñoom kuréelu yàlla boobu dañoo sàkku nañ ko ziyaare ñoom ñëpp dégg nga ngir yàlla jaam bi dana àgg ci ngërëmal yàlla foo xam ne
muy béréb yi muy jamono yi muy garab yi muy doj yi yépp ay sàkku ci moom tuyaaba di sàkku ci moom njéggal ak suñu borom. nit dana àgg foo xam ne béréb bi mu jullee wenn waxtu wala naafila béréb boobu daf koy puukaree ci béréb yi ko wër yépp ba yomal xiyaam te dana ko ba yomal xiyaam mu seedeel ka ko. kon yàlla ci boppam moo am doole moo foor goo xam ne ku ci am dara ndax tuuti yàlla xaj ci jaamam tuuti yàlla moo xaj ci jaamam waaye li gën a tuuti ferñeent wa gën a tuuti atome ku ko ci am daanaka yaa moom àdduna boo nee garab gi kaay mu ñëw. yàlla nag dafa wutale jaam ñi am na ñoo xam ne dana leen may ba noppi may leen ñu sañ a jëfee li mu leen may ci njëmmeer ak ñoo xam ne dana leen may ba noppi te tere leen ko ak ñoo xam ne daf leen a bàyyi rek bu la neexee jëfe bu la neexee bàyyi ñooñu nag buñ ko nëbbee seen daraja gën a yokku. waaw kooku noonu la woon. waaw Abdourahmane Wade. mooy laaj nee na xam-xamu tasawuf daal ndax am na benn borom téere boo xam ne nii fan yi sax mi ngi dal ñi gëstu ci tasawuf. bal dal na Imam Malik daal. dal na Imam Malik. waaw nee na weddi na tasawuf lool maanaam waajooju moom mu ne tasawuf lim yàq moo ëpp lum defar. gis nga ñoom muy laaj nag ku mel ne sëñ Bay Sarr. ak Cheikh Ibrahima Fall ñoom ci tasawuf lañ nekkoon wala déet. léegi affaire tasawuf la ñuy wax. waaw. nit ku dal baa siin mi mu feragoo ijji kaan mi bind kaamilam nga taxaw fee naan lim bind bari na yàq duma la wuyu duma déglu sax li may wax duma déglu yow jàng ci école arabe yi arabe rek ay baati arabe nga jànguloo fiq jànguloo tawhid jànguloo tasawuf jànguloo leneen nga jóge fii dem ci naar yi nga xam ne amatuñu ngëm naar yi gëmatuñu dara lu ñu xamul weddi ko nga ndikk di ko di coow ku toll ñoom ñoo ñàkk xam imam Malik ku toll ne imam Malik ilaha illallah waa joo xam ne xamul dara bu tegoon fi nga laaj ko ñetti question du la tontu ci benn lu tontu lu jub dal ci kaw ku toll ne imam Malik wala Shafi wala Abu Hanifa wala Ahmad kon warul dal ci Malik rek war na dal ci Malik dal ci Abu Hanifa dal ci Shafii dal ci imaamu Ahmad Malik dafa ne wa man tasawwaf walam yatafaqah faqad tafassaqa wa man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa loolu la Malik wax. imaamu Shafii ci boppam moog imaamu Ahmad dañ daan dem bu ñu dikkee boo fi Seydina Maaruful Karxi radiyallahu anhum ajmaina Maaruful Karxi imaamu Shafii ak xam-xamam bu bari bi imaamu Ahmad ak xam-xamam bu bari boobu ak imaam Malik xam-xamam bu bari boobu dañu daan dem ba ci kanamum Seydina Maaruful Karxi mi nga xam ne daanaka jàngul dara ñuy bëf fi kanamam. bi imaam Ahmad ibn Hanbal daan ñëw di siyaare Maaruful Karxi di boof doomam ji ne ko. waaw ndax Maaruful Karxi mi dafa xam xadis mu ne ko ci noppi lu ñu dee xam-xam lu bëgg a mel ne moom yëruñu lu bari. gisuñu lu bari tuuti lañu gis naar yi nax leen. yéen Sénégal gi nga xam ne leen yàlla defal xamuñu ko sax sëñ Touba nekk fi El Hadj Malick nekk fi sëñ Mbacke Boussa nekk fi Cheikh Sidé nekk Gànnaar ak Mor Galaay ak ñeneen ñi ma tuddul ak ñu bari dara itteelu doon lu dul l'islam téere l'islam yi rek lañu jeexal seen dund gi gépp ngir yàlla ñoom ñu bëgg fee juddu am juróom-benn at dugg ci lekkoonu arab jóge fa dem fii am fa ñaari at ñetti at ñeenti at indi diplôme boo xam ne da nga bëgg a jàng géographie bëgg jàng histoire bëgg jàng science bëgg jàng mathématique bëgg jàng lu nekk ay algèbre ak géométrie yu nekk dal di dikk xam toll ci ku am certificat xam ne da ngay lire rek xam foofu nga toll ngay dal ci kaw alim boo xam ne dafa jeexal dundam gépp ci gëstu xam-xam ngir yàlla ragal yàlla xaqu tuqaatihi yooyu caaxaan ñooñu ko leen déglu sax léegi sa bopp yàqu caaxaan mënula toll noonu caaxaan dëgg a ngoog ma ne la wax naa imaamu Shafii ku ñuy wax Ashaybaanu Raa'i
an-nasikul badawi imam Shafi daf daan bóof fi kanamam te jàngul dara buñ ko waxee mu ne kii suñu borom dafa koo defal tawfiix ca li nga xam ne xam nañ ko te amaguñ ko kon borom ñeenti ngir ñoo ñëpp la dal kon ndax Malik gënul la gëm Shafii tasawuf Shafii gënul la gëm Ahmadu tasawuf Ahmadu gënul la gëm Abu Hanifa tasawuf ñoom ñëpp kenn ku ci nekk l'imam Ahmad ibn Hanbal bu daan jàngale ci Baghdad Abu Hamza al-Baghdadi bu fa nekkee bu demee ba am sikki sàkk ci masal daf ko wax maa taqul fi hada yaa suufi yow suufi bi loo wax ci kii nii ndax xol bu leer bi mu am ndax tasawuf ji ko leeral waaw nee na ñàkk xam baaxul tasawuf lan mooy tasawuf sax lan mooy tasawuf tasawuf dafa am ay ponk juróom-ñaari ponk la bu ci nekk ci alquran la génne ak ci hadis as-sumtu yonent bi salaam as-sumtu hukmun wa qalilun fa'iluhu wax bu rafetoon itam bay xaalis noppi di wurus doomu aadama suñu borom dund ci lu gën a mën a lore lamiñam lamiñ mooy jëw mooy fen mooy giñ ci lu dul dëgg mooy rambaaj mooy wax lu mu xamul ahlu tasawuf ci sharia la ñu dëggee nga téye sa lamiñ waxoon naa sànq ne lamiñ ak bët ak nopp ak yooyu yëpp bu ci nekk bunt lay sotti ay mbubbit ci ay mbalit ci xol ak ndox yu salte loolu saxaaba yi xam nañ ko ci lañ nekkoon waju woon ak xiif ci ponk tasawuf la bokk waxuñu la nga xiif bu metti boo xam ne dootoo xamante li ngay def wala dootoo am doole da ngay wattandiku reggaay ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa mala ibnu aadama wi'aan sharran min batnihi doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram kon ahlu tasawuf buñ boolee ñàkk reggaay ci ponki tasawuf xam-xam bu rafet lañu am moo leen ci dugal wajtinaabal bidaa wattandiku bidaa soxlawul ma di ci wax tuub yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne di leen tuub benn bis rek danaa ci tuub téeméeri yoon kon ahlu tasawuf tuub ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci alquran tuubu yaa lislaam tuubu illaahi tawbatan nasuhan bari na sax lu mu ko wax ak foog bañ a nelaw veillé yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Abdullah ibn Abbas mu ne ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli ndaw waaju baax bu doon julli guddi ba ko Abdullah ibn Abbas déggee Abdullah ibn Umar astaghfirullah lam jéggal leen ma Abdullah ibn Umar ba mu ko déggee bàyyeetul julli guddi daanaka day fanaanee julli kon ahlu tasawuf foofu la ñu tibbee saharu al uzlatu mooy beru te beru dafa am ay charte jàngal Masaalikul Jinaan bu fekkente ne beru gi yaa ngi ci jublu nga sakk bunt yooyu nga xam ne ci la ñuy sottee ndox mu salte ak mbalit mi ci sa xol moo la tax a beru na fekk ne mujtama bi maanaam société bi aajo woowu la boo dee kuy jàngale wala ngay faj di docteur wala ngay yow rek fi mën a jiite yaay jiite julli gi sañuloo def osla da ngaa war a nekk ci société bi di defal jaam yàlla yi loolu moo ëpp tuyaaba wala nga xam ne yow beru gi ngay beru rëy ak gis sa bopp ëppale sa bopp nit ñi moo tax araam na nga beru bu fekkee ne sa xam-xam matul araam na nga beru bu fekkente ne nag beru gi itam na la jëriñ ay xalaat yu rafet ndax da ngay def zikru ak fikru ni ko alquran indee alladhina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi ñooñu ñu yàlla gërëm zikru ak fikru te doo ko mën ci lu dul beru waaye nag charte yi ngi ci na fekk na aajo woowu ñu la ci société bi na fekk na jubluwoo ci rëy wala nga xam ne yow li la ko tax a def da ngay bëgg sa diine mucc ndax dañoo ni ci fitna joo xam ne kenn mënatu la garder diineem ba mu sell nga daw kooku ay jëro la ndax inna allazina ko ci sourate Imran malan wa abdullahi wasi
innahum tawaffathum malaa'ikatu zaalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustad'afiina fil ardi ñooñu ñi nga xam ne waaw kañ dafa am xëy na ci jamono yi jaal beenu lislaam am na mustad'afoona yi nga xam ne dañu bëggoon a gàddaay dem Madina fekk yonent bi ñu téye leen waaye dafa diri mbiccam ci keneen képp koo xam ne nekk nga ci mujtama boo xam ne yow mënuloo fee garder sa diine ñu ne la wa ardullahi waasi'a su fas yàlla si yaatu na demal kooku hijra bu war la moom bu farata la moom maanaam os la bu farata la kon nga xam ne yooyu yëpp moo bokk ci arkaan tasawuf nga xam ne benn bu ci nekk ci alquran la jóge ak ci hadis ku weddi tasawuf weddi nga alquran weddi nga hadis weddi nga waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi nga yaxi yàlla waxi yàlla al istiqaamatu jub jaar ci yoon wi xocc bañ a dëngal bañ a jàdd fenn loolu mooy tasawuf tasawuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tënk mooy ihsaan an ta'budallaha ka annaka taraa booy jaamu yàlla mel na yaa ngi jàndoog moom ndax boo ko gisul mu ngi lay gis mooy al imaanu al islam wal ihsaan xamuñu sax luy tasawuf koo ci laaj luy définition tasawuf du la ko wax kooku nit na muy àttee lu mu xamul lu mu doon historien bi mënula critiquer médecin bi mënul critiquer ingénieur bi ndax ki nga xam ne moom li mu nekk li muy def ak di wax ci kaw xam-xam boo xam ne daf ko jàng ba mokkal ko la ko teg yow jànguloo ko xamuloo ko nga toll fële nag di ko critiquer ak naan li mu def nangam ak nangam wax yomb na kon day mu ñu dal ci Malik de daañu dal ci ñu bëree bëri duñ fi bàyyi kenn tax ci ñun ñu baax ñëpp duñ fi bàyyi kenn duñ fi bàyyi kenn kon ñi nga xam ne ñooy a'immatul islam ñoo ŋànk ahlu sunnati ñoo ŋànk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne kenn ku ci nekk am na luñ toxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ñu xalaat ne moom la si jublu Malik bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne léegi ngeen gis nit ñi takk seeni gëléem di dem fu sori di wuti borom xam-xam te duñ gis borom xam-xam bu raw waaye waa ji ci Madina te Malik a nekk Madina mooy imaamu daarul hijra mu ne suñu borom yàlla na yërëm Quraysh aalim bi nekk si ñoom dana feesal tibaaxal ardi ilman limaamu Shafii lañ ko teg imaamu Ahmad ibnu Hanbal imaamu Shafii dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko danaa la yëbbante ci ibnu Hanbal nee ko daañu ko nattu mooy almihnatu bi xalqil qur'aani bi muy bëgg a ñëw waaye bu mu ñëwee danaa ko yëkkatil drapeau boo xam ne du daal mukk ba yawmal qiyaam waaye ñooñu nga xam ne yàlla gërëm na leen yonent bi gërëm leen ñu nànk lislaam nga xam ne bu dul woon ak ñoom du ñu xam lislaam ngay dal ci seen kaw ngir ñàkk a xam lu ko gën a bon man de xam nga waaw dana ban la woon bii jeex na déedéet bii loolu nga wax nag moo sulli ñu gën a laaj ci Malik nga dimbali nu leeral nu lan mooy am ngër ak imam Malik moom moo doon kan ak mag ñooñu nga xam ne lim nga leen sànq ñoom ñu ngi gis woon Malik ba tënk nit ñi ci Malik ndax jaadu na lu mu nekk mu xam ko loolu ndi ko wax maanaam lan mooy kan mooy Malik daal ngirum Malik waaw mu watta ak mu dawana jàngale googu addis yi mu tibboon maanaam gën a leer googu nga dimbali nu ci ndax jaadu na nit lu mu nekk mu gën koo xam Malik ibnu Anas ci taabi'oona yi maanaam génération bi nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di saaba yi les compagnons ak génération bi ci topp les épigones ñette topp la Malik bokk Malik jàng na ci juróom-ñeent fukki sëriñ ak juróom Malik def na tashaddud maanaam balay jël xaddis di ci xiyaas wala mu di ko jàngale wala mu di ko jëfandikoo dafa tëral ay charte yu dëgër yoo xam ne fokk xaddis bi matal charte yooyu mu soog koy Malik bi mu faatoo juróom-benni kees yu mag yu fees ak i xaddis suul na gas nañ ko suul yoo xam ne Malik mësu koo jàngale te daf ko jëloon Malik mooy imaamu daaril hijrati mooy kilifa maanaam njiital ilimaani waa madinatul munawwara Malik ibnu Anas ñi ma la wax ne jàng na ci ñoom ñu bare noonu Malik ci boppam dafay kilifa goo xam ne gii suñu borom daf ko beral loxo
borom daf ko beral loxo defal ko lu am solo Malik ibnu Anas moomu ndax Seydina Malik ibnu Anas bi mu bindee al Muwatta solo nañ ne dafa tëdd ci mbestalum Kaaba gi gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko watta lil ummati tawfi'a mooy lalalal fu ñu jaar wala fu ñu tëdd nit ñi mu bind Muwatta mën na am ñeen fukki exemplaire ñeen fukki nu sax yoo xam ne day wuute ay xadis yi day ne ci bii te du ne ci bii lu tax Malik ñeen fukkeet yi mu ko jàng lépp day dem ba xadis bii doyoon na ko doyatu ko ndax xam-xam day yokku toujours muy gis lu mu gisul woon dindi wacc waaye mu daw wana mooy li mu mujj tëye nga xam ne moom sottiwaat fu ko ñi mu mujj jàngal ñoo dajale si leçon yooyu le mooy mu daw wana Malik mooy sëriñu Shafii mooy sëriñu limaamu Shafii moom wax naa juróom-ñeen fukki sëriñ ak juróom ñoo xam ne Malik jàng na si ñoom kenn ku nekk kon Malik jàng na lu bare daañu ko nettali ne amoon na benn faqih bu mag boo xam ne dafa faatu bi mu faatoo am benn waliyu bu gént ñaari malaayka yi laajte ñëw di ko laaj Malik dal di ñëw feeñ ci bàmmeel bi gëdd leen ne leen kii nga xam ne li ngeen koy laaj jàngale ko lay liggéey ngeen di ko laaj bàyyi leen ko te dem gént nag la ñu bàyyi ko dem lu mu ci mën a doon rek wane na ne Malik ko am solo la waaw wax ma xam-xamam bu bari waaye ni mu fonke woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Malik bu daan jàngale day jàpp ba set sol yére yu set wecc yi muy soog a lemmi suuru ba saf taal ci wéraay li ci kanamam toog ci kanamu rawlatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenu li bu yëkkatee loxoom teg ko ci kenu li ne borom kenu lii nee na mu yonent bi Malik fonk na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne Madinatu Munawwar du ca war fas wala gëléem wala mbaam wala dara Malik dóor nañ ko ci talaaqul mukrahi laa yajuuzu ba mënatu la yëkkati loxo bi ndax ragal yàlla rek ragal naa wax benn fatwa xam nañu ko waxee benn gàgganti ci loo xam ne du la am te mu xam ko talaaqul mukrahi laa yajuuzu taxoon ñu dóoroon ci Malik Suleymaan ibn Daawud benn gouverneur la woon bu nekkoon foofu Madina booba Rachid Haroun Rachid moo nekkoon amirul muminin maanaam président de la république léegi bi nga xamee ne nag Malik comme Rachid bi ñuy jaayanteeg moom maanaam bi ñu koy prêter serment d'allégeance maanaam daal bi jaayante daal la ñuy wax kii nekk amirul muminin ne dañuy jaayanteeg moom lañ koy wax mubayaa dafa doon am ñoo xam ne bari dafa leen forcé ñu jaayanteeg moom Malik nag bi muy jàngale am agent secret bu ñëw ñu laaj ko mu jàngale ba agsi ci ne kuy fase te dañ laa forcé sa fase ni dëggul ñoom ñu dal ciy dégg ne kon ñi jaayanteeg Rachid te dañ leen a forcé jaayante bi jàpp leen kon mën nañ ko bàyyi jaayanteeg keneen xam nga politique ci loolu la Suleymaan ibn Daawuda dóore Malik ba mu lot ñu wat ko waral ko ci mbaam ñu wëlbati kanamam féeteeg geenu mbaam mi mu woon gannaaw bopp mbaam mi ñu jaarale ko ci marché yi mu naan ku ma xam man a Malik ibnu Anas ku ma xam nga ba ku ma xamul man ma Malik ibnu Anas maa ne talaaqul mukrahi laa yajuuzu imam Malik ñooñu dëgg ak yàlla jaraloon na leen seen bakkan jaraloon na leen lu nekk Malik nag ku li ñuy wax naqari dat maanaam ku am fulla lool la woon ak fayda toog na ñeen fukki at réewul ree du ko def ndax ñàkk caaxaan mu ne toujours fi muy jàngalee ci réewlu fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koy ci kanamam lay nekk sooroor bi kenu bi nekk nii ci càmmooñam daf naan jëpp aji wax dafa am lu ñuy jàpp ci waxam ak lu ñuy bàyyi ba mu des borom réewlatu bii muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam Malik ibnu Anas bu ma continuer ci ay xar baaxam ak baaxam dana gudd lool ko am solo doy na la rek Sénégal ñi fi nekk ak li ñu am ci xam-xam ak ni ñoo xamee yàlla ak ni ñuy deewaar ñoom ñëpp Malik doy leen bañ jëmale du ñooñu rek demale Espagne ibnu Arabi Muhyiddin ibnu Arabi moomu Maliki yi kenn mënu leen a lim ci kumarul awliya yi bari na ci toog ñoo xam ne Maliki ñeent ñooñu ñëpp kenn ku ci ne am nga ay taalibe
ci wàllu yu mag yee mag a mag muy Malik limaamu Ahmadu si Abdul Qadir Jilani kii la Hanbali la ci limaamu Ahmad la topp mooy imaamam ci fiqh nga moom ki ci des limaamu Shafii limaamul Xasaali ñun ñëpp ci Shafii la ñu ne donte imaamul Xasaali léeg-léeg mu wuuteeg imaam Shafii comme ni nga xamee ne Ibnu Taymiya léeg-léeg mu wuuteeg limaam Ahmad ibnu Hanbal et cetera et cetera